bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. am yaa mën a fen sa. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. saa waa ji yàgg naa ko wax askanu Sénégal de keroog bi may def saa waay première vidéo di wax si yow ne leen yow saa waay feebaru fen moo la dal. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. saa waay yow histoire Sénégal laa lay wax nii saa waay Afrique mësul jur sax laa lay wax nii doom bu mën a fen bu mel ni yow quoi. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. yow sa fen yi nga fen saa waay xoola si histoire Afrique la dugg en général saa waa ji nga naan sama nijaay xaw ma yow saaga nga sa xeet de sa xeet si boppam nga saaga yow kenn du mës a taxaw ne mboqu kunkande laa wala lii laa bokkal kunkande ndax su boobaa gars yi xoolee ko bëtu fenkat wala bëtu ku am feebaru fen. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. saa waa ji foo doonee sa fen yi yow am na nga mën a fen quoi te yàgg naa la ko wax saa waay yow da nga mës a mën fen moo tax sa fen yi xoola man bertuma quoi barki yàlla. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. te heure yi yoroon na fekk gaan su nekkoon si dëkk bu normal ñu dem sa kër lijjanti la jël la yóbbu la saa waay dem faji la parce que yow tubaab lu mu naan mythomanie feebaru fen yow loolu moo la dal. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. saa waa ji di wax nag askanu Sénégal genre yi nii kunkande mii tuddee boppam kunkande mën a fen te Thierno Amadou Diallo la tudd am nekkoon suñu booy dëgër fit lekk gaan ma la sum waa ji mën a fen. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. mën a ndellu mën a actionné tëb gaamal la sum waay dugg si ay business su sëriñ yi nekk charlatan di escroquer di truander sénégalais yi ndax la bëgg lu yomb saa waa ji di wax ni genre yi nii saa waay xolo bu leen sax déglooti quoi parce que dégg ngeen ko mu naan ay dañ koy reporter parce que dem nga ba si biir ay politiciens ngeen mboola pour bu ëllëgee bu ñu bëggee teg seeni mafia politique nga ñëwaat génn ne da ngay xar géej gi pour après nga jël benn parti askan bi gaan intimider leen saa waa ji ñun dañu ay ngaaxa. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. ñoo ëpp xel sa ndey ëpp xel sa bàyyi téeméeri junni yoon am daal moo ji daal jàmm te nga bàyyi fen nga dem liggéey nga fas jom yàq nga jom trop. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. saa waay di truander sénégalais tamit yi ñëw si yow di la jox xaalis rek saa waay xoolal ñooy ay dof quoi ak site internet yu ñàkk jom yi tamit bëgg lu yomb ñëw nga leen di fay xaalis ñu lay defal interview ñi kese ñoo ñu tooñ quoi barki yàlla mais di lancer message askanu Sénégal yëpp kii saa waay xoola clochard bu tekkiwul dara la nañ fi jaaree sax saa waay xoola fàtte ay waxam quoi parce que kii fenam yi saa waay fen yu tooy xepp yoo xamante ni mën na sax taal réew barki alxuraan. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. fen yi saa waay xoola mën na sax tukkil jamono quoi noonu la demee di fen naan da ngay xar géej yow biiru xar sax mënoo ko xar. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande. bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni kunkande.